Li ma la wax man duma sa morom sa xonkay nga ma ne karot boo ko cappatee ma capp solo bon de. mais damay ñam. yow da ngaa raxasu bay ñam. yow lekk rek dara masul naqari ci yow da nga moytu diw gi. jeexul jeex na day jeex ñemetul siggi sax si kanamu Adja. bu génnee si mbedd bi naw la ñu jigéen ñi sax. di ko xoolee ay bët ndax yow. par ndekil bàyyi ma. kii laay wër ba fajar ma tëri kii laa bëgg. te mënoo ci dara. oh mbëgg la matul valeur. nu yóbbu Dodo ak maa jot. Dudu demul de. ana ki wax loolu. ana ki wax loolu. ana ki ka wax. ana chinois kër sa équipe nationale. sayu sew. ngëj. waaw mami fan yi man jeexum. Ça va de. Allah. yoruma loolu as taabal nit ñi topp ma ŋawti nga jokoy seen jokker seen jabooy seen jokker seen. benn fël ak sa mbaxane yow man ni indi fay la man na koy dox ci tremblement de terre egg rek naan na nooy jox ma bom ñàkk ko fay la. waaye léegi la mooy sa plan marketing. plan préféré. plan marketing laa la wax. luy plan marketing. maanaam lan ngay def ba attirer say client pour ñu jënd say produit jënd li ngay jaay. dal gore gii yow li ma wax ba sa yaay sëy si fii su ma ko waxee client ñëw jënd sama njaay. andi xooñ teelal fi xooñ en chinois ak lekk xooñ andi faram ko laay man ne chaque champ dëgg la ak bëti sew yi. yow sa yaay moom ma ngi tëdd ba tey. billaay. anday sa waaye nag bu mu leen stressé de xam nga sa yaay daa gëj a ëmb nag te mag moom bu gëjee ëmb rek day daal di tar waaw du dara de waaw da ngeen di ay gone rek waaye ñun mag ñu miin nañ compétition bi. waaw du ma ko fàtte. sëram ma yow ma wax ak sa baay ngëj. doxte pas. yow joo jàpp xale yi dugal leen ci salle de bain bi sang leen ba nu set wullu leen ba noonu nooy nepp nga naan suba. bis boo fi indee doomi tubaab da nga xam ne noonu yow rey sama baay tëdd samay canapé mag doxaan sama bàjjen takk sama bàjjen pour lan mais lii est-ce que lii. façon sax yéen bu leen neexee ngeen xar kër gi daa jëfe man damay génn damay tàggu papa ànd ak Bariso. yéen lu tax du ngeen wax waxu mineur waxi góor rek ngeen di wax bëgg ngeen góor de bu yeboo paate teel leen a maye de yéen ñii yow moom te ma surprise yow lii damaa xamul kañ la dal xefe nga ba xale yi dugal ci soo bis bi léegi kër gi ku nekkay dugg ay bari soo bari góor ku nekkay dugg yow lu tax nga namm lii cam yow ba ñu ne moytul duudu jéegu bay la de da ngaa defe ne dégguma leen ko rek seen wax ji fii doxal ñu dem rek bu ñu ne ngay pàccali bal mën ni ko gisul te sa bëti li muy sew sew noonu la mënee gis góor nga mu may xeeñ puudaru bébé doxal ñu dem rek yow moom naawal yow déedéet yow moom ñëpp la xame naaw yow moom naa wër nga waaye léegi sa yaay wasin da ngay bëgg sinap rek léegi sa yaay wasin nga sinap ngëj ay su ma commencé jaay ay ko dama wecc ma rek wecc ma jogoy seen am nga weccit ok. Faata Sende daa mel ni sa gan yi ndekki wuñu songu nañ ceeb bi de surtout njool mi moom daa mel ni jokkeer ba koy lekk loo de mooy roof ji torop la de da ngay sàq mi nag mooy wanaasu bi bala ngaa fot njool mu fot moom boobu image ëpp naa validé suba ba nga njool mu sérieux sax dugal yow war ngaa toog yow jeex na tàkk c'est fini ngëj taxawal fii ci yooyu taxawal foofu ci yooyu bu ñëw taxawal foofu kan moo na la enré lekk kaane kan moo na la enré lekk kaane ngëj li ma ci gën a metti nag lenn rek la mooy Adja mi waroon am doom ci 31 décembre bi. Gay sa gémmiñ Cukoy. mais malheureusement xam naa ne fois février la ñu yóbbooti comme na mu def amee ak mami rek février. ay cat
lu tax cat gaaynoog man rek lan moo tax rek cat gaaynoog man jóge ci lee tasala jëlaat fii cat reprise la fan falaa jëm yàqu naa lan la toox naa waaw man Mbaye Faye damaa xamul baala solom fiso xool ko ginaara gu màggat da rëjëjëjëg daanaka noonu ngay fecce de ay waay ay sama bàjjen rayeti na kii de bii de mooy Senko Mor dafa sikkim bi ma li jardin public bu Refane ba ana Kumba Njaay lu ci sa yaay dajul di rate rek ci attaquant rate rek démb bii nga ci mujj bii bilaay pelanti sans gardien mu dóor ko ci poto bi te loolu bu duggoon rek day rafetal sama réputation ci sport. yow bi ngay takk Elena da ngaa yor ñaari dërëm. ay bàyyi di xeex ak Elena baal boo mere ne ma Elena baal boo mere rek Elena daf ko arme. mais dama lay fàttali. non bul ma fàttali yooyu. pourquoi ngay fàtte kon. non bul ma fàttali ay Elena bañ ne nii rek nga ne Elena ba mu la jëndalee lii ba mu la defalee lii. war na maa defal sama sens la. lii sama sens la mais di ko def doo daan rek saa yu ma dawee Ali rek nga jël Elena na ko mbapp ci kaw tali bi ma fi rene bàyyil boobu façon wax. waxal ak nit ñi ñu xam sa bëgg-bëgg moo gën. jënd ak njaay. jënd ak jaay nga bëgg a def mën nga ko assumer. daanaa ko def Refane. yow kii du noonu bay tiir waaye bàjjen yow da nga bëgg jëkkër. man ne kii mooy dernier góor ci àdduna. grand commerçant la eh. bul wax. Patisen amul wax bul wax. Aja. sa doomu ngoog. dafa leen ma bi te moom kii. ma ne gone yi. su ma rusul woon ngóor de sa xel Elena ta waaye ngóor day mag. non mel ni loolu. na ngóor gëmm rek. ngóor baax na may àq. di lekkal ganaar la de ganaar la xam naa la nag seetaan naa say regroupement na ngay def ganaar ci yor seere gore gii aka saay saa ci pule fëgg naa la ngay nelaw Madior bàyyil sama kilote yi ngay fanaanoo tolloo wuñu ay ans yaa ma ëpp fuuf boo ma waxtee dara Madior waroon na la ëpp doole rek ngëj dugal fii xool ko sàcc boo gis nag maraakis da koy ëpp yëgal demal boo naree fen di dër da nga defe na xaw ma la nga may xeeñ poon yow da ngay tox di dàqatu kon parce que seen xam ne na sàcc nga de dalaa ba ci biir rek suturement sa zone moutarde man may wax ak yow wax ma dëgg xale bi bu fekkee da nga koo def dara wax ma bu dul loolu dinaa ko yóbbu médical ñu autopsie ko lu ko dal di nga xam ne man ak yow la ok yooyu xam ndax boo xasee ba ëmb da ngay moytu daqaar yeeg yuy saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu da nga koy moytu. Cogo yi. kan la nan laa ko umee kii su ma ko doon ëmb dina ëmb. kii dina ma tam de. non baal jàkki sans garde bi yow topp kaay. waaw. jëmel nii. yow yaa jiitu. na yow ndax yaa ngi gis. yow mu yor bon nag. waaw Madior lu mu mel ni ku nekk cinéma. da nga mënta gis nit ñi mosoo leen a gis ngay xulle sa xullu bu réew bi man ni ragal te mën a toj dëkk bi. tonton Ndiogay. Fayep mami Fayep. am ngeen lu leen doy man moom ñaari mbir laa jàpp moo la indi fii ñaar Adam dangaa for alalu jàmbur ñu jàpp la indi la fii ndax dangaa jege suuf ñaar nga sàcc gaz ndax yow moom jotoo armoire lu jàmbur ay gaz ak mbaa nga for rek waxal rek. dal yaa ko teg championnat Qatar bee tar. championnat Qatar dafa xew ku Cogo yi jigéen yëpp kuy football Qatar la ñuy wër dégg nga man 4 buts laa dugal yow ñaata buts nga dugal boobu ba tey. yow may ma rek yow toogal foofu xaar ma tuuti rek. Ngor xaaral da nga ko tandus. tandus bit boobu dafa rëy de talonnade la. 15 ans ba tey. 15 ans de talonnade yow may ma tuuti man Barça laa ne për 2 lay dugalandoo. yow toogal foofu rek cey faate xool ko muy cëppi ku ko bàyyi mën a nii
yoroon nen sax wat na. yow daal bul ci mer paate atta na laa mere yabal la dëkk ba te xam nga ne sa kër yaay fee ci reefaan benn néega fa ne. soo bëgg boolu ma dama wàcc. kii Doudou. neel chinois boobu joggi na ma ci we